ñaanalaat jàmm bu baax a baax di wax ci seen juróom-benn vidéo bi nga xam ne suivre ngeen ko wax dëgg yàlla am nañ ci kontaante ak mbégte bu baax a baax gis nañ ni ngeen ko suivre wax dëgg yàlla gis nañ tim ni ngeen jàppe ci liggéey bi xanaa kay dañuy wax labbali fas taxuta fas raw waaye fas nga ci kanam waaye ñun dañuy gën a rek labbali li nga xam ne si ni moo di suñu chaîne bi Touba Xassida TV ñuy ñaan rek ngeen gën cee jàpp bu baax a baax ndax mënoon nañoo nekk ci leneen te nekkuñu ci waaye liñ nekk mooy dundal xasida yi ci mbégte xasida yi waaye tim dundal li nga xam ne si ne moo di Ramadan kon si seen vidéo bi nga xam ne si ne moom ngeen seetaan ni wax dëgg yàlla boo ngeen dégloo njàng mi rek di ngeen xam ne taarikàlla macha allah jàngkat yi ñi ngi ci seenu yoon kiiwuñu benn yoon bayiwuñ seenu yoon benn yoon saa su ne rek ña ngay gën a def li tax njàng mi gën a neex waaye ña ngay def li gën a tax keno yi di gën a jaar yoon ndax keno dafa am solo ci njàng lool kuréel Hizbut Tarqiyyah ginnaaw bi nga xam ne si ne jàng nañ ba pare boo leen chiffré rek da nga xam ne ñii ay jàngkat dëgg-dëgg la waaye kuréel yi nga xam ne si ne si yëpp toog nañ fi yëpp chiffre ngeen leen bu ngeen leen xoolee rek da ngeen xam ne carrément ñii bayu seen bopp benn yoon ci njàng ñu ngi koy jox gëdd bu mat di ko jox fulla di ko jox fayda bu baax a baax kon bu ñu def rek lu dul di leen sant yéen ñi xam ne yéen ngi koy chiffre bu baax a baax ndax loolu day tax ñoom ñu gën a am motif di gën a jàng ndax fekk ne yow yaa ngi jàng te nit ñi seetaan wala nit ñi koy ndax yàggee say tànk day nagam wala say day nagam waaye nag mbirum Serigne Touba ba ci nekkee yaakaar naa waroo di xalaat luy nagamale say tànk wala luy la ngay xalaat loo xam ne si ne daf lay déranger yooyu kon mbirum Serigne Touba moo demee noonu boo ci nekkee jàpp rek bàyyi moo ci nekk incha allahu rabbi lépp li na wax ci kàttan suñu borom di leen ñaan rek ngeen di abonné tey partagé di like ci seen suñu vidéo suñu chaîne bi nga xam ne si di moo di Touba Xassida TV bu ñu sañoon fa télé yu mag yi di nekk foofu la ñuy nekk ndax turu chaîne bi rek boo ko déggee dafa wuyu li nga xam ne si ni moo di borom xasida yi waaye dafa wuyu tim li nga xam ne moo di xasida yi Touba nga teg ci Xassida TV kon yaakaar naa donc tur la woo xam ne si ne wu gën a mën a jëm ci kanam la ci Touba jëm ci xasida yi Touba Xassida TV kon ñi ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan yéen ñi nga xam ne tamit yéen a ngi siiwut ñi ngi leen di siyaara bu baax a baax di leen màggal di leen ñaan xam naa ne fii lañu yem ak vidéo bi rek di leen wax dig daje seen beneen vidéo septième vidéo ci Ramadan bi fii nga xam ne bi moo di résidence Cheikhul Khadim kon ñi ngi leen di ñaan rek saa su ne rek ngeen ñu bàyyi xel saa su ne te ngeen ñu toog di nga xaar incha allah vidéo yëpp fas yéene nañ ko def suñu kémte laay kàttan di ko dugal incha allah mooy ni ma leen ko waxee woon ci cinquième vidéo bi rek léeg-léeg kii bi temps bi mooy xaw a xat ba duñ mën a defar ñi nga xam ne si ni moo di vidéo kat nga jox leen ko waaye loolu ñu ngi koy jégalu bu baax a baax ak ñu ngi koy jégalu bu baax a baax di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm di ko sakku ci yéen baax wa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu